hasard amut. Ibrahima dafa amoon ay gàtt yu baree bari ay xar ay nag ay gëléem ak yu mel noonu jékki-jékki benn bés mu daal ñëw rey 200 gëléem junniy nag bi mu ko reyee nit ñëpp dal di yéemu ci moom dal ne waaw lu waral Ibrahima def lii mu ne wallahi su ma amoon doom sax danaa ko rendi ngir ma sante ko yàlla. Nizar jooju mu ne fa bi mu toogee ay at suñ borom subhanahu wa taala may ko doom bi doom jaamee muy Ismaïla Haajara jur ko bi mu demee ba am juróom-ñaari at ñi ne fukki at ak ñett ci la am lu ñëw ne ko uufi bi nazrika matlil sa nizar ja nga nizaroon ci sa doom jooju Ismaïla mu mel ni da ko fàttali bi mu ko fàttalee loolu muy yow mi tarwiya muy bés bi nga xam ne mooy suba di àjjuma ji ci la jaay ji war a génn Màkka dem ci yow mu tarwiya muy Munaa bu ñu fa jógee dem Arafat ci yow ci maanaam mën na ne guddik tey ci la Ibrahima njëkk a gënt gis loolu mu ñëw ne ko uufi bi nazrika bi mu demee biñ ko pour ñu tënk ko rek bi mu nee ba jël décision ba nar koo rendi xam nga ay xar la reyoon nit ñi yéemu ci xar yi bi mu ñëwee ba nar koo rendi xarum yéen Haabil moomee muy isxarabnaa xurbaanan fa taqabbal min ahadihima wa lam yataqabbal min axara xar moomee nga xam ne suñu borom nangu woon na ko muy sarax kuy moom la suñu borom jox Jibril ne ko ba nga jël ko àjjana nga ñëw jox ko Ibrahima mu génne doom ji tër ko daal di reddi gis nga xar mi kon bu ñëwaatee ba ak siwaat itam borom xam-xam yi fuqahaa yi di ak ci sunna ñu dem ba sunnaal ci nit ki ngir mu rey xar kon day mel ni hasard amut ndax xar yi moo dellu siwaat rek su ko defee nag loolu ak sant yàlla la te dañuy wax ne sant ak cant dafa tënku ci ñaar muy li ñuy tuddee hamdul mutlaq ak hamdul muqayyad tabaski lépp sant yàlla la ndax Ibrahima bi mu xëyee war a rendi doomam seytaane ñëw na ci moom ngir bëgg loolu mu ñàkkaam dem na ci waajuram di Haajara ñëw na ci Ismaïla kenn ku ci nekk lam ko ca wax ngir jéem a jax-jaxal xelam muy allati yuwaswisu fi suduri naas minal jinnati wan naas kon moom bàyyiwul kenn waaye bi ki suñu borom defalee tawfeex ba mu def loolu mu rendi xool gis ne moom rendiwut doomam xar la rendi dafa sant yàlla moo tax ñu ne sant yooyu nag day dugg ci hamdul mutlaq ak hamdul muqayyad hamdul mutlaq rek mooy cant goo xam ne dara xewut sa ñaafiyatee daa toog rek yëg ne moom daa war a sant yàlla mu ne alhamdulillahi rabbil alamin loolu mooy hamdul mutlaq hamdul muqayyad nag day am sabab tey da ngaa jóg bëgg am oto wala nga bëgg am waruwaay wala nga bëgg am daara wala nga bëgg am ay dongo yu bari wala nangam nga sonn ci lool jékki-jékki loolu suñu borom defal la ko nga daal di sant moo tax Ibrahima bi muy sant yàlla hamdul muqayyad la sant yàlla suñu borom ndax daa waroon rendi doomam rendiwu doomam suñu borom tegil ko loolu ut kuy jox ko mu daal di sant yàlla ci hamdul muqayyad moo tax dañuy wax ne kalimatul hamdu nag day dajale xamsata arkaani islam alhamdu boo xoolee alhamdu juróomi xaraf la ñu wax ne alif gi mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah kon booy sant yàlla itam day fekk nga gëm yàlla gëm yàlla gi nga xamante ni ku la gis da nga xam ne gëm nga yàlla li ci topp mooy laam gi fanweer lay taxawee fanweer googu mooy taxawee fanweeri fan yi nga xam ne doomu aadama dina ko woor ci sahru ramadan mubarak xaa gi juróom-ñett lay taxawee juróom-ñett yooyu mooy juróom-ñett yi nga xam ñoo war a lekk zakat boo xoolee alfuqara almasakin al amin alayha mualafatul xulub arriqab algharimin fi sabilillah ak ibni sabil